borom Ndar daa di wookum yilifoon te jox la kantoŋ boole seen la woolu woon ba ñépp teew mu dal di jàng leetar ba ko ba woo mbaaxaan jabon gi leetar bam àggalee ku ne mu laaj la sa xalaat ba laaj ko buur siin moom mu weddi dal di waat teg ba kanam ak manto teg ca ak palam dara xamul ci lii mu wax yëf ya xajam ñu dal di fab quartier ya boole mbaaxaan mu jiite leen ñu jëm ci Daarul Mannaan buur kumbandoo seen bàyyi koo fa jaari fasay xunal xadiimu ngir siyaare diglul ma wax la kero buur seen bàyyi koo ci bii jataay jëfam ja Bamba fay na ko ma nga gisee Seex Bamba Daarul Mannaan falañ nuyoo mu wax ko kàdduy mbaaxaan bam àggalee sëriñ bu mag ba laaj ko lu tax nga teg ca loola nee mu naa ko yow ma jasaa yi bu ñëwee kenn duma fay dama deful ci saa borom bam di ma fay te Mbàkke yow ca booba bis doo jeexal boo desalee nga geesu dal may ñaagal Seex Bamba naa ko bun demee yawmal xiyaam des na la fay boole la faak aw ngën ji jaam danaa la booleeg gaaye seen kanam di weex kenn du la génne moom fayam gaa gën a neex keroog la ñaan Seex Bamba ni ko mbaaxaan bañ mu dugal ngànnaay ya Daarul Mannaan Seex Bamba def ngànnaay ga ismullaahi rahmaanu ak rahiimu ni humallaahu keroog la mbaaxaan di wisit si daaru këru Sëriñ Tuubaa ga ñépp waaru